أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ni leen ziar leen baax a baax di ñaan sunu kàddu fekk leen ci jàmm inshallah tey ñu war a tàmbale ci nawaqidul wudu mooy yi nga xam ne dafay yàq njàpp boo jàppee ba pare mu dal la sa njàpp moomee nga doon jàpp ma yàqu na boo bëggee defaat ak jaam yàlla gu am njàpp mënta ñàkk faaw da ngay jàppwaat kooku mooy nawaqidul wudu yi firi njàpp mu ne faslun li ab teqale la fi nawaqidi ca way firi ya mooy ya nga xam ne dafay yàq buñ ne firil nangam mooy yàq ko rek dégg ñu ne firi ay létt comme létt yi ngay firi danga ko yàq kon buñ ne laa yiy firi njàpp mooy yiy yàq njàpp nawaqidul wudu yi mu ne way firi njàpp ata dikk nañ ahdaasan di ay toj wa asbaaban ak i sabab anhum jële fa boroom xamam ya kama xad sabat ni ki mu saxe alaamaate la nga xam ne xad sabat sax na mu ne kon yi nga xam ne dafay yàq njàpp dafay firi njàpp dañ koo séddale ci ñaari xaaj dafa am yoo xam ne dafay toj njàpp mi ñu di ko tudde ahdaas am yoo xam ne day sabab njàpp mi toj ñu tudde ko asbaab waaye bu ci ñoom ñaar day yàq njàpp day waral nga jàpp jiwaat ahdaasuhu way tojam bawlun mooy saw wa riixun ak ngelawal masyun ak masyu wa xaayitun ak xayta dañ ba tey kazaaka niki noonu ni la waddiyun waddiyu yi yàq njàpp te di ko toj directement boole na ko ci wenn bayit woowu muy moom lañu tudde ahdaas muy juróom la noonu la ko Laxdari yi indee woon moo taxit moom it mu indee ko noonu ba ca njëkk mooy tuur ndox li ñuy wax saw dafay yàq njàpp kon boo jàppoon ba pare tuur ndox defee ko ci anamug wér maanaa sa njàpp moomee daal dina yàqu ba teyit ngelawal noonu la boo jàppoon ba pare mu gaar la te mu amee ci anamug wér ba teyit njàpp ma yàqu na mas yu moom it noonu la am ndox lay doon moo xam ne ndox mu ratax lay doon fo ak jigéen wala xalaat ko wala yu demee noonu moo koy génnee ba tey dafay yàq njàpp dem àll gannaaw kër waaw cabinet moom it dafay yàq njàpp waddi yu moom it noonu la ba tey moom it ndox la moo xam ne day génn ci gannaaw am saw da ngay saw ba mu jeex mu génn gannaaw am saw ci ëpp ci lay génn ak donte ne tawat yi dana ko tax a génn yooyu mooy yi nga xam ne dafay yàq am njàpp directement ñu di ko tuddee way toj njàpp asbaabuhu way sababam al ixmaamu mooy xam yi nga xam ne nag dañuy sabab njàpp mu yàqu ka ca njëkk nee na mooy xam mooy nga teqalikook sam sago nga xam moo xam lu la xam loo boo ximmalikoo bu fekkoon nga jàpp njàpp moomee dañu jàpp ne toj na war naw ma ak nelaw ya astaqilu yu aji diis nelaw yu diis ba tey dafay yàq njàpp nelaw moom ba ñu leeral Laxdari dañ koo séddale woon ci ñeenti xaaj nelaw yi nga xam ne dafay yàgg ba pare diis nelaw yooya dafay yàq njàpp ñaareel ba mooy nelaw yi nga xam ne dafa diis waaye yàggut ba tey nelaw yooyu dafay yàq njàpp ak nelaw yi nga xam ne dafa yàgg waaye diisul ba tey nelaw yooyu danañ sopp ku ca jàpp ji waat ak nelaw yi nga xam ne moom diisut yàggul nelaw yooyu moom du yàq njàpp dégg nga nelaw yu diis nag bu dee dangaa yuut nelaw ya diis na bu dee yoroon nga dara ci sa loxo mu wadd te doo ko yëg nelaw ya diis na nit mën naa dugg ci néeg bi taalub làmp di def dara ba génn doo ko yëg nelaw ya diis na
nelaw yu diis yooyu nag dafay bokk ci yàq njàpp. wa sukru ak màndi ba tey dafay yàq njàpp, moo xam lu la mën a màndal nag, moo xam lu dagan la moo xam lu daganut la. wal junoonu akum ndof moom it moo xam lu la dof loo ba tey dafay yàq njàpp. fax na nga wattu yaa nabil yow aji xellu ji. kon bayit woowa lim na ci xam, lim ci nelaw yu diis, lim ci màndi, lim ci ak ndof muy ñeent. wa xublatun ak fóon bil anfi ci bakkan aw bil fami wala ci gimiñ. minan nawaqidi bokk na ca way firi njàpp ya bi xawlil xarmi ca waxi sang sa wala ca waxi sang ba. fóon ba tey dafa bokk ci liy yàq njàpp, bu dee dangaa fóone gimiñ wala nga fóone bakkan, moo xam da nga ko defee ci gimiñ moo xam da nga ko defee ci bakkan, ñaar yooyu boo ci mën di fóon rek ba tey dafay yàq njàpp. kon bu fekkee ñeent yële day daal di nekk juróom. wa massu maratin ak laalu jigéen li farjiha ñeel ab sawukaayam kasaa ni ki noonu la, waaye nag bi sartil iltaafi ci sartu lonkal nga faraayi na nga sàmm almaxaza jàppuwaay ba. jigéen bu dee dafa jël loxoom wala baaraamam dugal ko ci ab sawukaayam lonkal ko ba tey nee na loola dafay yàq njàpp. kon daal day mel ne jigéen moom mu laal ab sawukaayam rek du tax njàpp ma yàqu. lonkal googee mu ca wax day mel ne ñoom dañ ko caa sart, moo tax mu ne bi sartil iltaafi. wa massuka ak sàlla ak sak laal almarata jigéen in xasatta nem jublu nga li lazzatin ñel bànneex aw laa wala déet wa xadd wajattaha te mbir moom am nga ko ca. boo laalee jigéen te jublu ca bànneex, laal googe nga ko laal te jublu ca bànneex tax na sam njàpp yàqu. wala sax jubloo woon ca laal ga bànneex waaye yàlla def nga am ko ca ba tey it njàpp moomee day dal di yàqu. kon daal boo laalee jigéen te jublu ca bànneex, moo xam bànneex boobee am nga ko ca moo xam amoo ko ca, waaye gannaaw ba jublu nga ko ca rek sa njàpp moomee dal dina yàqu. bu dee jubluwoo ko ca woon waaye yàlla def it nga am ko ca ba tey it njàpp ma day dal di yàqu. kon daal la ko dut mën a yàq rek mooy laal ko moom jubluwoo ca bànneex te amoo ca it bànneex, kon daal bu boobaa sam njàpp moom du yàqu. waaye boo ko ca jubloo am ko ca yàqu na, boo ko ca jubloo te amoo ko ca yàqu na, boo ko ca jubluwut te am ko ca ba tey yàqu na. ka nga laal it même àtte boobu lay am, mooy jigéen gi nga laal it dégg nga moom it loolu lañ koy wax. bu dee góor gi laal gi mu ko laal da caa am bànneex ba tey moom it loola day yàq am njàppam. mu ne kasaaka ni ki noonu la masu zakarin laal ab sawukaayu góor yaa saax yow sama àndaale bi batni asbuxika ci biir say baaraam aw bi raaxi bi batni asbuxika ci biir sa baaraam aw bir raaxi wala ca tenq la. bokk na ci yi nga xam ne dafay yàq njàpp góor bu laal ab sawukaayam te bam koy laal mu laale ko ak baaraamam wala biir tenqam mooy biir loxoom, moo xam baaraam yi nga ko laale moo xam biir tenq li nga ko laale, bu boobaa kon sam njàpp day daal di yàqu. waaye nag na fekk na nekk sa sakaras bopp te dara doxut ca diggante ba, te it nga laale ko loolu yi mu la wax muy sa biir say baaraam wala sa tenq. boo ko laalee faneen loolu taxut ñuy wax. kon laal gi nga laal sab sawukaay te laale ko sa biir baaraam wala sa biir tenq loola mooy yàq njàpp. kon yooyu mooy yi nga xam ne
lim na ko mu bokk ci yi yàqum njàpp ba tey bii muy lim day mel ne ci la bokk. wa muuqinun aji wóolu bi tuhri ca laab ga shakka kook sik sàkk na fil xadasi ca toñ ma alayhi aw jib waralal alayhi ci moom alwudoo njàpp aw jaba waral na alayhi ci moom alwudoo njàpp man ka nga xam ne baax sa gëstu na ki nga xam ne leer na ko ne moom jàpp na waaw man jàpp naa de waaye njàpp ma léegi toj na wala tojut moom foofa la problème ba nekk waaw sama njàpp meeri jàpp naa de mais jàpp ma toj na wala tojut kooku nee na jàpp war na ko na dem jàpp jiwaat yow kii da ngaa war a lijjanti jàpp ma toj na wala tojut loolu danaa war a leer waaye gannaaw ba leerul la nag dañ naan la demal nga jàpp ci waaw kii sikk sàkka jàpp na ak jàppuma it loolu lañ koy wax demal nga jàpp ci waaw desoon bokkoon na ca it ka nga xam day sikk sàkka jàppoon naa demoon naa ca wana wa léegi ban moo ci jiitóori ci woon xamatuma demal nga jàpp ci in lam yakun neem nekkul nag mu waswisan di aji jax-jaxee muxtabitan di aji bonum xel kon bu boobaa fala iadata déet ak baamu alayhi di ko war musjalan mu di luñ boyal muxtabit mooy koo xam ne day tëñax tëñax rek moom xel mu baaxut koo xam ne moom dafa nekk mu waswis dafa maanaam moom chaque jour loolu dana ko dal na jàpp ba pare daal di sikk sàkk waaye jàpp ma toj nag tojut dégg nga chaque jour loolu doonte benn yoon la dana ko ci dal kon waa dañ naan ko yow sam xel moo baaxut gannaaw ba sam xel moo baaxut nag yow chaque julli moom na nga dem jàpp ji rek waaw waaye boo fi nekk di sikk sàkk toj nag tojut moom sa yoon bu mu ci nekk parce que kooku boo ko bëggee ne ko saa yoo sikk sàkkaa da nga dem jàpp jiwaat bu boobaa loola dana ko sonal moo tax dañ naan ko yow moom gannaaw ba sama xel baaxul moom am na yoo xam ne kenn du la ko topp kon loolu mooy àtteeb koo xam ne xam xelam baaxut wa aw jabat waral na lil masyi neel masyu xasla dakari raxas ab sawukaay min doonil unsayay ni ci lu dul ñaari way àndaale ya aw jabat waral na gee nag faaxilam mooy ahlun nazari ñeñ settantal nga xam ne dañoo am xam-xamu nazar yi mu ne kon bu dee ne masyu bañ waxoon ne la dafa bokk ci yi toñ jàpp masyu limoon na ko mu waxoon la am ndox la moo xam ne dafay génn ci bànneex xool jigéen wala seetantal ko wala foo ak moom yu demee noonu masyu moom yi nag naam day yàqum njàpp waaye nag bu génnee dangaa war a raxas sa sawukaay lépp fam saxe ba fam yem waaw sa sawukaay bi fam saxe ba fam yem ba ca bopp ba lépp nga war a raxas waaw kon moom bokkut ak saw nga xam ne léegi saw moom fi mu taq rek ngay raxas bopp sawukaay bi rek mais bu dee masyu moom sawukaay bi yépp ngay raxas fam saxe ba fam yem loolu dafa nekk lu war doon waxoon na la nag ne masyu mii day yàq njàpp waaw dala doon leeral fii rek maanaam buñ koy raxas it sawukaay bi yépp lañu raxas wal masyu mu ne masyu nag moom maa un ndox la xaarijun muy aji génn bi nasari ci ab xool li lazzatin ñeel bànneex suxraa bu ndaw wa bi tafakkuri ak ci xalaat masyu nag nee na ndox la moo xam ne li koy génnee mooy xool jigéen wala xalaat jigéen waaw dañu tudde al lazzatu suxra bànneex bu ndaw moom moo koy génnee kon dafay yàq njàpp incha allah dañuy taxaw foofu subaa nag bu ñëwee danañ la wax xam naa bii moom dinaa ci amaat ñetti leçon bala maa demaat ca Ibnu Hashir ba bu ko defee kon bu ñëwaatee suba incha allah danañu wax yi nga xam ne boo jàppuwut nag dañ la koy tere waaw boo jàppuwut doo ko mën waaw mënoo ko def te jàppoo lépp lu jub ci borom bi dañu koy sant lépp lu ci def ñu ngi koy jéggalu
wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.